maa ngi lay fay Lamine bonjour Lamine. nenu jaan nenu jaan ngay nekkee. léegi da ngaa bëgg a xam ne ah léegi da ngaa bëgg a xam kon yow léegi kon d'accord nga ne kon yow. waaw déglu ma. kon yow léegi kon d'accord nga ne yaay magatam jaan ko. Salut tous mes supporters et mes fans club mais ginnaaw bi ma sant yàlla du Seydina Mohamed maa ngi gërëm sama ñaari waajur muy sama ndey ak sama baay di gërëm sama si yaakaar àddina ak alaaxira muy sëñ Modou Xabaan Mbakke ak sëñ Abdou baaxut. Feugueleu xanaa da nga amoon appel. Lamine est-ce que du ci yow. waaw non du ci man de wax dëgg yàlla du ci man. ok naka waar. naka mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax naka foofu. sant naka coono yi. cool ni Lamine daa mel ne yaa ngi ci tali bi de. waaw man kay xam nga ni suba bëri maa ngi ci tali. kon nañ métti rek. mais Feugueleu maa ngi lay jaale Père Alioune Diop. waaw ziar nañ la Lamine ñu ngi sant yàlla di junni yonent bi di sant suñu waajur bu baax di ñaanal suñu papa fa mu tëdd suñu Tuubaa oyof ci kawam di ñaanal suñu yaay bi yàgg fi dëgër ak bépp amiin incha allah amiin yaa rabbal aalamiin Diop di ko jaale njabootu làmb yëpp di ko jaale njabootu làmb yëpp rawatina waa écurie Lamsaar ak képp kuy jolof nekk ci waa wan Lamsaar xam nga ñi ngi la koy jaale waaw di ko jaale waa sunu làmb di ko jaare entraîneur yëpp daal di ko jaare macha allah ak lu làmb ak lu làmb buru Lamsaar yëpp ñu ngi leen koy jaale jàmm gën si kaa baaw sunu rakk baax na di koy jaale di ko teg ci loxo Siteu taxit boo ko tegee ci loxo waaw jàllale nañ lépp waaw waaw di ko gis naa loxo suñu mag nees xam nga di ko teg suñu loxo suñu mag nees ok Feugueleu waaw amul benn problème incha allah. man ñu ngi lay jaale góor gi bu baax a baax mais dama bëgg nga defal ma ci moom ay témoignage rek yan nga lan moo la gën a marqué ci moom parce que yaakaar naa ni amateur yëpp xam nañ ko moom rek moo doon toog ci siège bi bu mbëru Lamsaar di bëre. waaw bon dañuy santaat yàlla rek dañuy santaat yàlla comme ci yàlla. wala ki dama laaj foo jëm waaw. waaw ñu ngi santaat yàlla rek daal xam nga. di ko masawu mbër yi nga xamante ne dañoo tukki ñu ngi Amérique ku ci mel ni Sentel nees xam nga. waaw parce que xibaar ñu ngi ko yëgee ci nees parce que xam nga des fois weekend bi duñ teel a yeewu. ñu ngi ko yëgee ci nees di ko masawu bu baax moom it. masawu Sentel mbër yëpp daal boo limee rek dañuy juum si taat mbër yëpp. waaw ñu ngi masawu bépp mbër rek bu nekkoon ci loxo day Aliou Diop rek ñu ngi la koy jaale. moom li ñu mën a wax bari na parce que du entraîneur ci ñun quoi. waaw kilifa la ci ñun nijaay la ci ñun parce que man maa sëtam dañuy ànd bu ñuy wax El Hadj Sarr. dëgg la. waaw ba ñuy ànd boobu ñëwagul moo écurie Lamsaar boobu maa ngi caaray Serigne ñun ñëpp ñu ngi caaray boobu. dëgg la yàgg nañ xamante quoi yàgg nañ xamante mu nekk suñu paa nekk suñu kilifa. waaw man nag dama ko xawoon sonal bu baax man parce que man moom day bëgg boo amee combat contact ba amul combat contact. takkal sa masque bi jam day xuloog yow sax ci loolu quoi. dëgg la dëgg la yow ci kontaagal xam nga mu nekk nit ku baax ku mu jotee rek dafa jotee ak yow ci entraînement lay jotee ak yow. mu bëggoon ndamu nit ñi nag bëggoon sunu ndam trop. ñuy profité rek di ko jaale ñëpp di ko jaale Lamsaar waaw di fàttali ko. lan waaw. lan moo la gën a marqué ci moom. julli quoi. moo boo day julli macha allah waaw. ba 5 heures jot. naan la. defal li nga dem julli ji ba ñëw. macha allah loolu lu ma gën a marqué ci moom la. waaw ak entraînement moo wóor beneen entraînement xam nga. waaw. nekk na lu ma marqué ci moom parce que man gënuñu déggante parce que fan yii rek comme sëtam dañuy ànd El Hadj Sarr. fan yii rek paas na ma ko. fan yii rek paas na ma ko ñu waxtaan naa ne tuuti. ma koy tooñ moom. macha allah loolu am na solo yàlla na ko yàlla yërëm man mboolem jullit incha allah amiin incha allah rabbi. profité daal di masawu nees bu baax parce que affaire yi ci moom laa ko yëgee. gis naa mbëru Lamsaar yi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ku ci nekk yaa ngi koy naqarul. naqarul waaw suñu kilifa la quoi moom moo nekk. ak cant la sax waaye nag. dirigeant boo xamante ne nii mën naa ne non comment koo xamante ne àndee wut ak benn mbër xaalis ma gis nañ sax léeg-léeg
ñu ne instant bi kii jote naa kii xaalis dañ koy gis ci écrit yu bari xam nga mais moom mosul a suñu mbër xam nga mosul jote benn waaw mbër ci xaalis loolu li ma wóor te lu ma leer la man soo bëree ba pare sax jéemul buñ boo daanoo dina ñëw sa kër masawu la soo daanoo dina ko jaar xam nga soo daanee damaat na entraînement xoolaat keneen ku mu entraîné ku topp ci combat yi mu nekk nit ku baax nit ku baax maanaam daal dina leen manqué lool non déggoo li ma la wax moo yoroon lamsaar bu ñu demee 2 ans ba lamb ji ubbi di ngeen xam ne manqué na ñun dañuy manqué par force la loolu dañuy manqué parce que kilifa la boo xamante ni kilifa bu mat kilifa la quoi moo tax dañuy manqué quoi waaw yàlla baax na yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla yërëm amin incha allah lamsaar yëpp ak lu lamb rawatina bëru lamsaar yëpp mënuma lim quoi mënuma lim mais ñëpp maa ngi leen koy jaale di ko jaale taaw di jigéen soxna Diop xam nga di ko jaale bu baax di ko jaale Abdou Diop xam nga waaw Mor André xam nga Samba Gueye ñoom ñëpp maa ngi leen koy jaale lamsaar ci waaw bu ma tegee ci ñoom rek jot naa ko suma xarit sama combat bi passé li mu dugg indi ko sama kër rek mënuma laa wax mu toll xam nga dëgg la taaw jigéen xam nga kon wan na le moom dafa nekk ci làmb ba pare njaboot bëgg ñu àndal xam nga loolu yomb di jaale wax soxna Diop bu baax maa ngi koy jaale maa ngi koy jaale bu baax a baax maa ngi koy jaale maa ngi xolu nit macha allah tawféex la macha allah léegi nag ma laajaale la tuuti tamit ba nga ma laajaale la tuuti ci réew mi tamit ndax yaakaar naa ne am nga ci xalaat comme ni ci Sénégal yëpp amee xalaat ay moom te yaakaar naa am naa ci xalaat bu ndaw jër waaw li am solo ba am solo tamit xam nga suñu papa ji moo taxoon tey xam nga moo jëlee ñu waaw mais dama la dégg waaw dëgg la moo tax ma dugal la sax dama laa gis nga commentaire rek man la du bisimilah dugal waaw mais dama lay laaj rek sa xalaat en tant que nit boo xamante ne tey xam nañ la Ndakaaru xaw na yëngu li ko waral nag mooy Sonko li ko waral daal xam nga ko jox jar sax ma koy leeral moom. waaw mais gis nga. waaw sa gis-gis rek yow ban gis-gis nga ci am. gis-gis gi ma ci am daal. li ëpp solo ci àdduna. li ëpp solo ci nit loolu la Sénégalais commencé ñàkk. mooy lan. Sentel maa ngi lay nuyu après Sentel mën nga ko dugal noonu mu def quelque. waaw jëloon naa xool fii. ma ne ko Sentel mi ngi ci ligne bi maa ngi koy nuyu bu baax xam nga li ma la. waaw noonu la demee Sentel mi ngi noonu après mën nga ko dugal tamit mu wax quelque affaire. non Sentel kay dama ko bëgg a jël jour spécial suba sax bu fekkee pare na ma jël ko parce que Sentel li ma war a wax ak moom. dafa bari. dafa bari waaw mën na nekk dafa laax sama gaayam dañuy laax mais loolu du problème moom dinaa ko dégg après nga envoyé ma numéro am rek sama WhatsApp. incha allah amul problème. léegi daal kon nel nga ni Sénégal. li ëpp solo ci Sénégalais moom la Sénégalais di ñàkk. muy ngor. loolu ëpp Sénégalais waxuma ma Samba waxuma ma Demba. tudduma kenn tudduma kenn dama ne Sénégalais laa Sénégalais. Sénégalais. ku ci ñàkk ngor rek ci nga bokk ku ci ñàkkul ngor bokkoo ci. maanaam daal am na ci ñoo xamante ne instant bi amuñu ngor. waaw te gis nga nit boo amul ngor lu ne mën nañ la ko def loo. réew mi nag suñu réew la bu tàkkee bi mu gënal suñuy waajur nga fa suñuy rakk a ngi fa. suñuy xarit nga fa suñuy am di jàmm nga fa te ñun. dëgg la yàlla def na léegi ñu ñibbisi ci kàttanu yàlla. xam nga. alhamdulilah yi doon xaar mais ñu ngi sant yàlla léegi ñu ñëw Sénégal ci kàttanu yàlla mais yàlla jàmm yàgg daal. maanaam daal yaa ngi woo Sénégalais yëpp ci dal. ci dal waaw maa ngi woo Sénégalais yëpp ci dal parce que tey. mag ñu baax ñi mënuñu liggéey liñ fi liggéey ba pare kenn di ko yàq kenn mënu ko jëyee. amul vent amul pôle. amul kenn rek ku mën a yàq la mag ñu baax ñu liggéey Sénégal amul. xam ni dëkk bi jàmm lañ fi bëgg jàmm ci am. moo fi dëkk moo fi mujj xam nga li ma la. waaw mais nag delloo xel suñu borom xam ne tey. ñëpp ay dee kullu nafsin zaa'iqatul mawt yi. ku ne dina dee te buy laxoo sa loxo ndeyjoor ku ne war ngaa sóoraale bés bi xamoo tey la xamoo suba la. dem lay seet. xam nga. ay jafe kee bi dina bare xoolal baax xoolal rek. waaw loolu dëgg la loolu dëgg la. waaw yaa may dégg. loolu daal mooy ñu ngi ñaan jàmm daal ci réew mi. na ñëpp dal daal. waaw ñu ngi koy ñaan daal ñu ñaan jàmm daal waaw. Dakar laa jëm àdduna dépassé na ay xeex ak yooyu boo gisee lu la neexul rek nañ bàyyi ba élection yi ñëw kenn ku ne voté lu la saf. moom fii la dëkk man Dakar laa ñibbi. lu mu tàkk yow fii nga dëkk alal la ñuy taal. dama raakam téye àdduna bi. couvre-feu bi laa dëgg la yeneen ak yeneen mënuñu loolu la ñu waroon gën a tal pour ay détails quoi.
te lii dëgg ay la détail dëgg la lii ay détail la quoi ay détail la nekk na loo xam ne ay détail la. moo tax ma teel a jóg yow TS nga yor fii nga dëkk. te yàqal gouvernement bi. maa ngi ni gis naa sa marque oto lu yàq nag jarul continuer quoi. ah. waaw loolu lañ am ci luñ ciy wax daal. loolu laa jàpp wax kàddu yi am na solo. yàlla la bu dëngee ngeen xam ne nit a matul quoi. yow la ngay wax kàddu yi am na solo kàddu yi am na solo. noonu la demee kontaan naa ci yow kañ ngay ñibbisi. yow waaye nga bëre. yow non maa ngi waaj. boo moo fi de. non mais bari na kay. yow Sénégal boo fi ñëw kan ngay seet boo ñëwee Sénégal kan ngay seet yow. non dama ne defal ndànk rek Lamine. delloo ziar sentel sentel. sentel ak mënoon a tóor. waaw Lamine Sénégal. waaw lamb mooy sama métier. essence lamb laa am. 5000. léegi mais lamb ji ubbi wuñ ko. boo ñëwee Sénégal loo fay def. la question bàyyi noonu. waa léegi man question beneen bu ma lay posé. waaw. boo ñëwee Sénégal kan nga fi seet. bu may seet ki nee na la famille waaw. non su ma ñëwee Sénégal samay nit ak man Sénégal laa def ma Amérique. un an nga fi def. du dara un an yi war a def un an def. non nelawuma de maa sonn rek Tony Ndiago. un an yi mi ngi nekk un an yi mi ngi nekk war a def. loolu du dara. su ma waroon ñëw Ablaye Ndiaye may ñëw suba. la demee li ci des nag. wala armée ngay seet si armée. non armée dinaa ko seet si mais seet si lamb ji ubbiwul lamb am. comme ça moo tax may mbalak waa ji ne ko dama dégg ñaan yàlla lamb am. waaw yàlla dina ko def incha allah ndax kii le 28 lay tëj ci saison le 28 incha allahu rabbi. yàlla doog man daal tant que gisuma arène nationale bi non ban arène nationale Gambie ngi fi de Gambie ëpp arène nationale te day fees. jërëjëf bro non man arène nationale moom incha allahu rabbi moom di nga fa gis lamb moom. saison bi su ma fa gisee lamb. waaw boo gis stade bi seet mbëri dala sottee koo soo boo xëyee lundi kay ma wàcc sa kanam. ah yow daal yaa ngi noonu rek MMA sax dégg naa nga naan da nga ci dugg bu ci dugg de. day gaañ de. MMA bi moom maa ngi sama. jàpp sama ngala ni da lay wàccee de ngala ni da lay wàccee de. non déggoo li ma la wax di profité di féliciter Reug Reug bu baax ci victoire Sénégal victoire bi am. ñu ngi koy féliciter di ko am. Assane bëgg naa la waaw. Reug Reug ñu ngi koy féliciter di ko wax di ko ñaanal mu continuer jàmm eggaleeg sago. macha allah waaw macha allah li mu ci bëgg moo ko xam suñu borom defal ko ko. ñun ñu ngi suñu ruq di entraîner. bu suñu borom li ñu nekk xamuñu ci lan la ñuy nekk. ñu ngi waaye man maa ngi mën a leen test ni ngeen dëkk Dakar laa jëm. non defal naa ko rek waaw. ñu ngi macha allah bëgg kontaan naa ci yow moom frère sama xarit nga da nga maa sonal nag parce que man li ma ci jaaxal su nekkee rek may envoyé vocal doo may jàmm léegi su nekkee ci Instagram ngay sérieux non sama waay la lan nga may sosal waxoon nga ni ma sosal de. ñu ngi ci man mosuma la wax loolu. ñu seetaan direct bi yëpp ñu leen di ziar di leen nuyu quoi di leen déglu. waaw jaajëf frère.